Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. jërëjëf Thierno. jërëjëf Thierno. jaajëf Thierno. jaajëf Thierno. jërëjëfati Thierno. jërëjëfati Thierno. ñu ngi nuyu mbooloo mi yëpp te di leen ziyaara bu baax di teg nuyu bi ci loxol sunu kilifa sunu sëriñ ñun ñëpp ñu bokk ko muy Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni généralu Bamba kooku réew mi yëpp a ko ameel njukkal ndax jërëjëfe Serigne Touba gii may jàmm bu yombee ci làmmiñu jàmm ginnaaw yàlla moom la kilifa gu mag daf maa nettali ne ma waaw kilifa gu mag daf maa nettali ne ma kenn ci njabootu sëriñ bi dafa mës a dajale njabootam ba ñu daje mu ni leen na ngeen di moytu njabootu Cerno gi te di leen waggar ndax kii maa ni Sëriñ Tuubaa yëpp ci ñoom lay feeñi kon moom bu indee jërëjëfe borom Tuubaa ba réew mi yëpp di ko wax ñëpp ko war a wax jërëjëf moom itam lii taxu ko woon a jóg ku tedd kee ko taxoon a jóg waaye ku tedd ki day koo xam ne boo nee ko yow boo tourné sa bopp nga fay fekk waaw da ngay wane Sëriñ Tuubaa ba far fee ak doonte du woon li la tax a jóg kon ni mu mel sëriñ bi la di ziar baax jëwriñ Moustapha comme ni ko Seydina Omar waxee moom itam ñu toog waxtaan mbir mi di mbirum Cerno ñun duñ ci dara waaw borom Daaru Muxti rek la ñu waxtaan ceeg moom ñoom itam ñu am ci cër bu wér-wér ndax liggéey bi ñuy liggéeyal borom Daaru Muxti ñoom kenn jiitu leen ci ndax yàgg nañu fi di xidmaal Cheikh Dafati te dëgg-dëgg liggéey Sëriñ Tuubaa mooy liggéeyal borom Daaru Muxti moom mu nekk fi di waaru kii maa ne moo tax wax naa ko ci samay kàddu ne ko teg gi ne fi Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni teg loolu ñun suñu xol def ci seet te ñun fu ñu fekk suñu samp kilifa dañ koy gën a dëgëral dañ koy gën a dooleel waaye duñ bokk mu ci ñu fay jël ngir bëtu kilifa ga lañ koy xoole yooyu itam Seydina Omar di am mbégte bu wér-wér ci say kàddu daanaka teewaale nga sëriñ bi teewaale nga sëriñ Moustapha say kàddu yi matale na sëkk daanaka mënoon nañoo ñaan bi nga daanelee ndax butéel bu nekk rek la ca biir moom la kubéer ga di xëy di ziar bu baax sama xaritu bopp Serigne Pam Ndiaye Kara di sama wëllëre di sama lépp moom itam di nit ku baax ñu daje ci ay milieux yu bari waaye gëm Cerno dëggal ko te di ko dund milieu moo ko fekk loolu laa koy fekk taalibe Cerno dafa am ay melokaan ku am jom lay doon ku am fulla lay doon ku am fayda lay doon ku gëm boppam lay doon yooyu melokaan yi waa kër Cerno la Serigne Touba daf ko koo séddee ba mu méttee moom rek loolu moom Cerno Birahim yàlla def it seen kilifa di sunu kilifa muy Serigne Modou di sunu xarit tamit di nit ku baax di koo xam ne bi ñuy nekk baylaa di jàng ànd ak ñoom Serigne Mame Thierno Sani Serigne Khalid bu bëri ñu bokkoon nekk baylaa dañ faraan dem ci moom lu bëri mu di ñu teg ci yoon kon moom loxoom ngi suñuy jëmm yàlla def it jëmm ji di Pape Bouba Diallo suñu borom def mu jokk ci ñun ñu yar ko ci taal comme ni nga wax ni taalibe daaru fu mu gis ku bokk ci Serigne Touba mooy am Serigne Touba ba muy gis loolu tax bi mu gisee Serigne bi mu jox ko cër ba mu ko jox ñu koy daaneel jàpp ni dañ koy daaneel fekk dañ koy yëkkati kon jëmm ji la woon bokk na ci Serigne bi seede keroog man ak moom bi ñu toggee Serigne Modou ca Daaru Muxti ak Serigne Abdou Mbacké du Serigne Baye Cheikh Khady mu seedeel ni lii xew du kii du man du moom Serigne Touba la mooy wane boppam Serigne Touba mooy wane boppam ne woon na àdduna dina dem ba xaal sax ku koy jaay te ni doo ko jaay ku bokk ci man dina nëpp ci say loxo Daaru Muxti gi nu am nañ ko fonk te nu gëm ko seen ñëw gi du hasard yaakaar naa bi ñu cantee daaw ba yeggal rek lii mi ngi door a xew fii yaakaar naa bi ñu cantee samedi ci alxames te suñu la sant ne nii Cerno Faati ci la fi ñëw seet si kon bu ñu demaatee ba alxames di waajalaat màgga daaru ngeen ñëwaat al-zaahiri wa baatini tawafa mbiri du tey démb la woon nañu gën a góorgóorlu te xam ne amuñu ku dul Cerno amuñu lu féete kaw Cerno Birahim man maa dégg ci Seydina Ousmane Noreyni mu ni képp ku Serigne Touba nam ma faj say aajo yomal xiyam sa tànk di nga ko teg ci suufu Daaru Muxti ku Serigne Touba nam ma faj say aajo di nga teg sa tànk suufu Daaru Muxti yëkkati na xéewal jox ko doomi borom daaru kooku delloo ko ne ko Mbàkke kenn sañ te lekk sa xéewal mu ne ko lekkal sa baay képp sañ a lekk sama xéewal ci kaw suuf kon ne ko demal sañ ci Daaru Muxti te xam ne lu la fa fekkul dama ko amul bàyyee nañu dugub joo xam ne Daaru Muxti lañ ko bàyyi indil ko sëriñ bi ku ñuy wax matal ma suuf bi moo ko jaw li bi ñu indilee dugub ji sëriñ bi daf koy xool di ko xool ba mu yàgg mu ni lii fuñ ko bàyyi dañ ko ña ko bàyyi ca penku Daaru Muxti
Maxtaar ma sóodi moo jiite woon tool ba Serigne Touba ni Maxtaar boo demee neel Cerno tool ba bu mu ko defati tool na ko def ay armeel kuñ fa denc mu texe suufu Daaru Muxti ku fa dugg malaayika du la laaj loolu nag jagley sunu borom la ci jamono ak fi mu toll da nga ko wax ñu naan topp nit dem àjjana mënta nekk te nangu nañ ni topp nit dem sawar mën naa nekk fu jaam mën a yóbbu moroomu jaamam sawar jaam mën a yóbbu moroomu jaamam aljana Iblis bon gu rëy moo tax mu mën a yóbbu nit ñi sawar gis nga lii ngeen di daj ci sëriñ bi saboté yi xaxal yi coow li bëri am na ñu koy daj ci nit koo xam ne moo yées ñëpp am na koo xam ne bu xewlee xale yi ñooy taf affiche yi ñooy yóbbu barrière yi ñooy organiser affaire bi ñoo koy yëgle ñoo tey rey seen bopp te kenn ci ñun ku pare woon pour faatu benn woykat di tëgg sa soirée am sa jour dañ am ku faatu koo ko yaakaar njabootu Serigne Touba gi ba pare njabootu Serigne Touba gi wala ci liggéeykat yi dañ lay exploité njabootu Serigne Touba gi wala ci liggéeyal Serigne Touba ñu ne la dañ lay exploité te ki naan la dañ lay exploité ma ngay liggéeyal koo xam ne bis bu faatoo parewul pour kooku jullee ko te ñun lii ñu nekk pare nañ pour dee ñu defal ñu ko loo bëgg dee fekk la ca teel caa jóg ca ba muy teel kenn ku nekk xam na ni man dégg naa ci sëñ Bassirou Anta Niang bu wax ni sëñ Abdoul Ahad moo ko nettali te sëñ Abdoul Ahad daf ne ko sëñ Amsatu Jaxate moo ko nettali sëñ Amsatu Jaxate ne ko man maa toog ak maam Coor na Biraay mu ni ma am naa ci Serigne Touba lu ci nit amut xam naa ci Serigne Touba lu ci nit xamut mën naa ci Serigne Touba lu ci nit mën li ma ci am ak li ma ci xam ak li ma ci mën bu ma ko waxoon kenn dootul toppati kenn ku dul man ci am waaye dañ daa ba yomal xiyam Cheikh Moussa Ka nee na ko fekkoon na Cheikh Bamba di ñaan buur yàlla jàmbaar ju askanoo ci Mbàkke Bamba keroog ba mu juddoo ba tàkku sa baatam ba Cheikh Bamba daw njëkkante ko bàyyi ba keroog la Maam Mor Anta naan Cheikh Bamba sa ñaan nga nangu ne kii lay yor yàlla soo doy Moussa mu def Haaruna jërëjëf Faye. sëriñ bi rek yoon am na fi waxee ni mu sulliwaat fi mbooti Cerno yoo xam ne jomb na ba léegi ji xarnu Bamba ko waxtaanee Serigne Massamba ma woy ko man mii di werekaanu Bamba Cheikh Bamba noonu na Cheikh Massamba Cerno su ma mbindeef doon xam Birahim xam ma Cernoy loxol nday joor ba yaay boobu càmmooñ ba loxo bu nekk la muy jariñ borom ba nday joor a koy neen bu lépp pour faatu càmmooñ a koy laabal bu laabul laatu am ngeen ma man Bamba tamanit am naa leen te xamu leen ma waaye man xam naa leen yéen a di man maa di yéen ku leen jamoon ma naa ci ku ma jamin ngeen naa ci déglul baat keroog la naan ko Cheikh Massamba Cerno matu la diir mbagg ni raw na xam am na ci man loo xam ne kenn amul xam na ci man loo xam ne kenn xamul yéem naa ko ngir lim xam ci man te waxu ko ak lim xam ci ay araf te jàng ko xis ta buñ leen nettali ci Cheikh Ibra Faati nii ta ci yam nettali ko waaye Cerno mos ta nettali diggam ak Sëñ Tuubaa loolu dëgg noonu jërëjëf isa ataaka anu lil kitaabi fa karri lil kitaabil mataabi yow sama preuve nday jox la ko Sëñ Tuubaa seede Ibrahima allazi lam yufaariqani fi siqali wala fi kibari Cerno mooy jëmm ji ma mësta dàqali ko man ci ndaw ak ci magam Cerno mooy jëmm ji nga xam ne mësta mooy sama ndigal ci kaw suuf am na lettre boo xam def ne ko sàkkul naa la ci sa borom loo xam ne sa borom yëpp daañu leen ñee ëllëg tey suñu borom na nee na gërëm na la ngërëm loo xam ne mer dootu ci toog dafa am benn bis sëriñ bi def kenn ku nekk mu war a dala wax li nga bëgg ma defal kenn ku nekk wax mu joxee ñëpp jigéen ñi di wax ne Cerno de moo koy njëkk te boole ñu ko ci lan moo tax sëriñ bi mu déggee wax ji daal di woo njaboot gi yëpp ñu teew mu ni leen koo xam ne boo ko séddee ñëpp xeet seen cër day bu ñu sédd kon Cerno fii ba fanu jëm moom képp la jërëjëf Serigne Modou nag dafa bokk ci kiimaani Serigne Touba yi lam ne woon kiimaani Serigne Touba yi ci kër Cerno lay feeñ moom la bokk ci kiimaani Serigne Touba moo tax nañu góorgóorlu bu baax yéen waa kër te ngeen muñ te ngeen jàppaat te ngeen bañ koo booleeg dara ci àdduna sayxu tarbiya ab Serigne bu mat Serigne bis bu la ko yàlla dénkee li gën a néew ci moom mooy mu tàmbal àjjana mooy li gën a ndaw ci lim la mën a defal Serigne bu matu Serigne te dereti Cerno xanaa kenn ni matu Serigne dereti Cerno même bu jëfutoon dara yi donc parce que ca deret Cerno waaw yàlla dafa pare ci ñoom Cerno programme leen pare ci ñoom Serigne bi jëfal leen liggéeyal leen préparé leen ngir àdduna ngir mucc jamono bu dul woon a dem gi war a nasaraan tukkan billahi ñëpp dem nii raam ba mu demee Cerno desoon te bi mu dikkee nee na ko soo demoon ma des fi est-ce que dinaa ko mën a nii kon nañ góorgóorluwaat bu baax am naa mbégte bu baax nag ci liggéey bi rafet na sell na baax na li ma ci gën a neex mooy fi ngeen ko indee ci mujjug jamono seen soxna yi ak seen góor yàlla yi ñoom day
caaxaan yii fi xew yàlla leen xiir ci dëkk te na ci réew mi sant gis nañ góor yàlla yi bu ñu pare woon pour agresser kenn dootul doxati fit yi ñu am kenn jàppale wu leen dara gisoo association bu fi taxaw am na lu ñu koy subventionné ñii amul benn subvention fu mu egg seen kattan moo leen fa eggal fu mu mën a egg ci àdduna seen jom seen ngor seen dignité moo leen fa eggal mosuñoo taxaw ci buntu di fëgg soxna yii ngay gis ñu sol seen yiw yi nekk ay jigéen ñu baax doon ay référence bis buñ duggoon ci dangal gi ñi ci des dem droit ñoom ñoo choisir doon ay nit ñu baax dañ koo xam ba xamatuñ ko wax naa ko fii dem bu mu yee liy nelaw ci ñun lépp a ngi fi ak mbaax a ngi fi ak wóyoo ngi fi dañoo nelawul wóyu gi yee mbaax gi ngir nit ñi am jàmm bis bu baxee ba yee wóyu gi waaw xam nga ni Sénégal bu amoon ñaari Cheikh Modou Kara police noppul tribunal noppul ñëpp koo xam ne nday gedd na ko bàyyi gedd na ko l'islam amatul ci moom yaakaar tox naan buur amu ci xalaat bu dul dóor ak nangam moom mu naxanteeg moom jubbanti ko ba mujj ki ki la daan agressé boo génnee moo lay faral say daal dañ ko sant bëri na koy ji nga koo xam ne jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul gàcce ngalaama Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni am na koo xam ne ñu ngi ci néegam di diingal sëriñ bi te ak nekkam ci néegam moom bay wax sëriñ bi la ndax am na koo xam ne ca koñ ba bu sëriñ bi génnoon seen diggante yow doo judd faat na sa wajur bu yàgg wallahi ñun xam nañ li ñuy wax ci terrain bi lañ nekk ñun ñëpp ay jeunes lañ xam nañ li xew bu baax a baax dàqul ñu ko gënuñ ñu koo mën dañ koo seexlu nekk ci yàlla bàyyi lee kon nañu góorgóorlu te dëggal te bañ cee jóg nag kuy ñëw di la wax leneen ci sa nopp wàcc ko fa ta nga jàpp sab sëriñ te xam ne daf laa ñeeta mënta mel ne waaye bu amoon li nga am bàyyi li mu nekk léeg-léeg nag ñu jël përëm di la ko wan di la ko kii ba nga bàyyi sa wus ma nga nekkoon te àdduna ku fi toppul Cheikh El Khadim toppoo njabootu Cheikh El Khadim réer nga tuddoo gindiku ndax lamp bii gindee Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul benn lamp kese la yeneen bi moo dem te yàlla dagaan ko yeneen bi Serigne Touba ñëw doon jëwriñam ci kaw suuf loolu mbirum suñu borom la Serigne Touba sàkku Thierno Ibrahima Faty ñëw ci kaw suuf ngir doon jëwriñam ñii ñu liggéey Serigne Touba Serigne Modou ku mën a doon li mu doon ci Serigne Touba moo ko tànn def ko kenn mënu ci dara kon amaana kuy toog néegam di xewet koo xam ne daal di doom daa mën a dem sunu réew mi nag crise des valeurs la ñu am mooy nit ñoo xam ne jàpp nañu ku sol garam bu nit ko baax moo tax tojkat yi xew it programme bi koy waaw tojkat yi xew yëpp fi mu ne nii boo julli jee daal yi ña koy jël ñaan la sàngara si dem ci dëkk yi ña koy jënd ñaan la te ñeneen ñun la kon am nañ beneen problème bu mat a lijjanti bu dul bii léeg-léeg ñu naan tëgg ne nangam budul woon a tëgg ni di leneen te loolu tëgg ne ku gën junni yoon kon nañu xiirtal xale yi ñu dem ci tëgg yi bu fekkee dañuy kaas naan tëgg yi bokkul ci diine nangam ak nangam ana ñiy jaay carte yi borom carte yi jigéen ñi ci dëkk bi ana jaay ko ci yàmbaay ana ñiy tox ñi naan sàngara ana ñiy nekk ci dëkk bi agressé na dem lijjanti ñoo ne ba pare doog a ñëw ci ñun am nañ ñu lijjanti nañ ko dem lijjanti ji waaw bu dee am baax nañu woote ba dëgg la waaw lii mooy nekk ci dëkk bi da ngay denc sa libre da ngay denc fees ñeent fukki kilo di lijjanti libre gaay waaw ndax ñii ngay saboté naan seen noir yeeg seen dëgg yeeg seen nangam ñoo gën say doom jënd yow yow loolu leer na la nañu kon ñun tamit dañ am fulla rek te xam ne am mbaax boo ko téye fulla rek kay tax a yëg Serigne Touba nag nee woon na borom daal nee woon na Serigne Touba ñaanal ma am diine ñaanal ma am ngor su ma mën fekkee benn rek laa mën a am defal ma am ngor te bañ a ndax comme diine comme ngor doo téye sa diine lii ñu nekk dañ kumpa dina ci dugal nit waaye ngor képp koy eggal dugg ba ca biir nga rocceeku ñàkk jom képp yambar nag mooy def bu méttee mu rocceeku daayira bi daa sedd sasi daa diis déwlin bi ñuy nappaate nangam yambar la koy wax ñi nga xamee jàmbaar dëgg ñi koy xamee ci di guerre bi méttee bu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëwaatoon ma jox ko sama bakkan bu Cheikh El Khadim ñëwoon ma jox ko sama bakkan Cheikh Ahmadou Kara wala ci bàkk yëngal pare dem daal ci nga ni daa sedd bu Yonent bi ñëwoon doole kon ñun ñëpp benn bi la
ñoo bokk dëkk ci dëkk bi xamante nañ xam nañ li xew nañu góorgóorlu ci lii ndax ku nekkul ci lii nekk ci lay te lee ku ca dee sawar nga ñëw te àdduna lu mu neex neex dafay jeex sunu dund yi dafay jeex sunu yëre yi dafay rab mag moo fi gis ndaw la woon ndaw loo fi gis mag lay doon lu mu neex neex ci jeex tàkk leen mujj luy jeex nag kenn du ko jël di ko jëndee lu dul jeex barzaq du jeex yow ma xiyam du jeex yàlla du jeex oto boo mën a jënd loo mën a am ci àdduna day ràpp rek nga wuti leneen sa dund gi mi ngi jeex te yëgoo ko nañ jaamu yàlla nañ kennal yàlla nañ doone boole yàlla dara te xam ne àdduna saxul ak ndaw dafay jeex te kenn ku ci nekk boo faatoo danañu la taaj laaj la sa cëri juróom-ñaar mbooleem lu ñu mës a wax mbooleem fu ñu mës a dem mbooleem noyyi boo mës a noyyi mbooleem dërëm bu yàlla mës laa jox di nga wax foo ko jëlee foofu nga sëñ Tuubaa nee na ca Maxaale cëru doomu aadama yi juróom-ñaar la bunti sawara yi juróom-ñaar la cër boo ci mooy ci buntu boobu ngay dugg te yomal xiyam nag bu yomal xiyamee cëri doomu aadama yi al yawma naqtimu ala afwaahihim wa tukallimunaa aydiihim wa tashhadu arjuluhum bimaa kaanuu ya'maluun yomal xiyam yàlla dina ni kun gémmiñ gi mu noppi ba ni wax lim gisoon noppi yi nett lim déggoon biir bi wax lim lekkoon loxo yi wax lim jëloon tànk yi wax fi mu doxoon dem fa awra bi wax fi mu duggoon dëggi gàcce loolu mooy gàcce loo mënoon a am amul lu mën a am ci àdduna bis bu ruuxam ak jëmmam tàqali ko te fanaanewul aljana perte isil muridu laa yuridu abada gayra rida rahmani haysu xasada sëriñ bi nee na murid ngërmal yàlla képp lay dëgmal lépp lu dox sa digg sa ngërmal sa borom boobu xotti loolu nga jàll taxam ne kiiraay la àdduna nag kiiraay la bakkan kiiraay la bànneex kiiraay la soxna su rafet kiiraay la alal kiiraay la bàyyi rek kiiraay la yii yëpp boo ko xottiwul jàll doo am yàlla te boo amul yàlla perte nga àdduna benn jaarukaay bu gàtt la kon ñoo ngi guddee